Rewmi 24 TV. Salam sama gaay bëggee waat naa leen sawdaabaat naa leen en fait Azoura Fall ci vidéo bu mu def ci Djiby Gueye Ndiaye moom laa bëgg a xamalaat moom Azoura Fall. Frérot man musuma def ci yow vidéo di la wax ndako sudul noonu, même ñi nga xamante ni bi ngay def say tërif dañoo def vidéo di dal ci sa kaw, man dama def vidéo man ma défendre la. def nga vidéo nag di ñaawlu ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo def vidéo ci Djiby Gueye Ndiaye. li ma jot a déglu sax ci sa vidéo nee nga sax waa APR la, du benn waa APR defuñu ci vidéo. man bokk naa man ci ñi ci def vidéo te gis naa ay patriotes yu ci def vidéo di naqarlu Djiby Gueye Ndiaye saafonte bii muy saafonteeg Antoine Diome di kafa moom di reetaan mel ni dara xewul. yaa ngi wax nag Djiby Gueye Ndiaye ku baax la, Djiby Gueye Ndiaye Ousmane Sonko du ko xas, Djiby Gueye Ndiaye mais loolu yéen seen affaire la. yéen ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo dul xas ñoom Djiby Gueye Ndiaye ñoom loolu seen affaire la, ñun loolu du suñu affaire, ñun loolu suñu yoon nekku ci. yow yaa xam mbaaxu Djiby Gueye Ndiaye mais man xawma mbaaxu Djiby Gueye Ndiaye, man xawma Djiby Gueye Ndiaye bu du réseaux sociaux xawma ko, kon yow yaa xam mbaaxam. sa waay ñun ànduñoo kenn ci ay naafeqisme, ñun ànduñoo kenn ci yaama neex, ñun dañoo àndoon ak suñuy frère nekk ci terrain bi di xeex, ñu xam leen ñu rey leen tey gisatuñu leen. ñu doon ànd ak suñuy frère ci terrain bi ñu dagg seeni cër, yàq seen tànk wala ñu yàq seen loxo, te tey ki leen teg lool mooy Antoine Diome mii nga xamante ni tey moom la Djiby Gueye Ndiaye di kafaka reetaan. xamal leen ni xamal respecté leen opinion nit ñi. am nga droit nga génn nga tagg Djiby Gueye Ndiaye, am nga droit nga génn nga raxas Djiby Gueye Ndiaye, mais ni nga amee droit boobu nangulal keneen noonu la amee droit gis Djiby Gueye Ndiaye def loo xamante ni jàpp na ne du yoon mu génn ne ko hee li nga def du yoon. sa waay ñun ànduñoo kenn ci naafeqisme, ànduñoo kenn ci yaama neex, ànduñoo kenn si loo xamante ni da ngay toog di def lu la neex ñuy taxaw di tëj suñu gémmiñ Azoura. non non ñun duñu ay naafeq. Djiby Gueye Ndiaye patriote ñu ko jox cër lañ, kenn saagaw. man vidéo ñi ma gis ñi def ci moom vidéo kenn saagawu ko, kenn waxu ko ci lu ñaaw. man sax samay wax ni muy dëgëree, ñeneen ñi ma gis ñu def vidéo seen wax dëgëreewul noonu, mais nag dañ koy laaye biir xamal ne ko Antoine Diome bu dee mbuqam la suñu yoon nekku ci, bu dee xaritam la suñu yoon nekku ci, mais na xam ne Antoine Diome mii moom moo rey suñuy frère, na xam ne Antoine Diome mii moom moo dagg suñuy cëri frère. sa waay combat bi daju leen ci lu ci nit dajul. Djiby Gueye Ndiaye dajul ci projet bi lu ci Boy Dakar jot dajul. ñun ba ñuy génn di xeex gisuñu Djiby Gueye Ndiaye ci terrain bi, ba ñuy génn di xeex gisuñu doomu Djiby Gueye Ndiaye ci terrain bi. xam nañ ne Djiby Gueye Ndiaye ba ñuy xeex ma ngay tëj ay doomam, moom ma ngay tëju, mais ñun lijjanti wuñu woon lool parce que projet lañ doon xeexal. kon respecté leen opinion nit ñi. Azoura Fall bàyyil bu kenn ku bokk Pastef génnee wax ndako sudul noonu, patriote yi taf ko nga génn naan ay da ngay dal ci kaw neneen ñi, loolu du jàll. baax na.